mais du gi ñëw na de kii kan la nii yow amee nag Rose kii amee nag Rose yow amee nag Rose amee nag Rose wala corona amee nag Rose dañuy daan forcé barke Seydina Mohamed dag leen dugal fu leen ne dañuy lam bawol lañ day barke alxuraan dañ koy daan waaw ma loolu de yow ana mbay waaw ana mbay waaw ana mbay mbay a ngi mbay a ngi mais mbay du ñu def am na doole de waaye ngi noonu lii barke Serigne Salim Mbacké
Giro Seras a ngi noonu. kon xam nga ne waaw ay lay la affaire bi tàng na waaw fekkante nañ fi de baña do nga ne ah ay la waaw lay li nga doy na war ñang en tout cas combat bu doy war la combat bu doy war la ay man suba lu mu tëgg nii ay way kuna def Giro mbër me fi taxaw waaw Seras ñëw na ndeysaan mbokk ndey koy jur Giro Seras a ngi Seras lo ko wax Seras lu wax ay Giro Seras moom mooy dugg de ndax mbër bi dafa mel ni quoi kenn lañ ko may tat Giro Seras lay doon ñang baalo wàcc na luy xew ñang wàcc na gaa yaa ngay évacuer gaa yi mais Mbaye Gouy Gui dugal na fii nii benn coup doy war waaw Mbaye Gouy Gui dugal na fii coup doy war Mbaye Gouy Gui dugal na fii coup doy war mais ñu ne ñoo bokk yoon mais ñu bokk yoon mais ñu dam mais ñang baalo moom dina koy jóge normalement dans les normes ah mais boy xamante nañ boy mais waaw tey kenn ki moo waroon jaar fii mu kenn ki mu jël yoonu Colobane waaw ko mo sédul waaw vraiment loolu jaaduwul vraiment ndax ñaari mbër yi war ñoo bokk yoon gars yi non waa may bi ñoo war a jaar ne taw rek yéen a ngi jëm ci waap ña nga ngeen la taxaw non mais gars yi ñoom ñaar waruñoo bokk yoon ndax ñoo defee ñi war a jaar nii ñi ñoo war a jaar yoon pompier ñoom fi doon dëkkee bu leen boole coow day am xoolal coow day am xoolal dañuy coow oh ñang baaloo gi noonu mu ànd ak mbokkam yi gis ngeen ñu ngi noonu non mais kii mbër mi la instant bi dañoo war a xaar tuuti ak ñu ñëw ñang baaloo yegsi na ndeysaan hey way non mais erreur bi yëpp si mbër yi fu ñu jugee la ñaar mbër yi war ñoo bokk ñu jugee mbër yi war ñoo bokk fu ñu jugee waaw mbër yi war ñoo bokk fu ñu jugee waaye ngay door de gars yi war ñoo bokk fu ñu jugee moo xam tey dëgg ndax tey ki nga xam ne moom mooy Mbaye Gouy Gui moom moo jugee si yoonu pompier bi ñang baal tam yoonu pompier la jaar te loolu jaaduwul ñang baal moom mi jugee Cambérène moom moo waroon a jaar yoon bii yoonu Colobane bii Mbaye Gouy Gui jaar yoonu pompier bi loolu moo jaarul vraiment mais en tout cas ça sauf vraiment lii nag si itinéraire bi la parce que loolu jaaduwul tey face to face tey war ñu fay sax jàpp doomu jàmbur lii rek oh mais ñang baalo ba tey mi ngi ne taxaw oy te instant li ñu yor nii bu ñu soufflé nii da ngay foog ci supporter lañ bokk loolu moo si danger waaw doo ko gëm wallaay yaru rek am solo a ñang baalo ngi naan boisson Giro Seras moom ñang baalo ngi naan boisson Giro rek
waaw Assane Ndiaye tamit na ñëw tamit moom libéré ñu ñun tamit na ko ci les forces de défense et de sécurité ci les forces de défense et de sécurité en tout cas seen poobar yii war nañ ko mën a participer si dëkk bi de ndax dëkk bi temps yi dëgër na trop wow yéen la ma tax yéen moom bokku leen si tisoo bi la ilaha illallah door nañ ñaar yii heureusement ba ngelaw li nee day jaar heureusement ba ngelaw li ñëwul nii waaw benn jour benn manifestation quoi Colobane may ñëw di filmer quoi commandant bi ne ma da ngay dem si manifestant yi wala nga jaar ngeen nibi mu ne ma c'est à toi de choisir la ilaha illallah waaw ñang baaloo ngi noonu